bantub teg la nekk te it mu bañ a woor benn bis lu dul jëkkëram moo ko digal lu dul weeru koor. bu wooree ci lu dul ndigalul jëkkëram bàkkaar dong la cee am, tiyaaba ja jëkkëram moo koy moom. te it mu bañ a génn ci lu dul ndigalul jëkkëram. saa su génnee ci lu dul ndigalul jëkkëram malaaka yi yërmande yi ak malaaka yi mbugali yépp dañ koy rëbb ba kero muy delsi. yowmal xiyaamati li ñuy njëkkalaat jigéen mooy ak julleem ak àqi jëkkëram. mboolem lii ma wax mi ngi ci tanbihul xaafiliin téeréb abul laysi samarqandiyu. su ko defee kenn wër sa jàpp ne léegi mbiri daa lëj ba génn jigéen woyof nga xam ne du ci am bàkkaar, ndax la xaraamoon jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tey ji la gën a xaraam. noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe ci fathul mannaan fii jawaabi abdirahman loo xëtu ñent ci mbindum Muhammadu Lamin Saaw. am na bis may waxtaan ak menn mbokk ba ne ko xanaa jamono ji nim lëje, xanaa yu bari war naa dagal léegi muy tegu ci kaw ad daruraatu tubihul maxduraat, te mooy lor dana daganal luñ tere, ni nga xam ne kuy bëgg a dee mën a lekk médd. mu ne ma xanaa gisoo waxe sunu boroom ji xul laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi fattaqullaha yaa ulil albaabi laallakum tuflihun. loolu mooy lu bon ak lu baax duñ mën a yem mukk, donte lu bon la daa gën a bari lu baax la. bi muy wax ba àgg ci fattaqullaha dama tiit mu jàll wax aaya bi yaa ayuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu'kum. loolu gën maa tiital mu mel ne man dong la aaya bi di waxal. li may mottalee mooy leeral mbirum dasal ak lu ci aju. dasal ci ni ko ñëpp xamee mooy booloog sa soxna ba ndox ma di bëgg a génn nga génne sa sàkkara ngir ndox ma bañu dugg ca biir. loolu nag bañ a am doom moo waral ñu bari di ko def. boroom qurratul uyun nee na al imaamu malik radiyallahu taala anhu nee na dañ koo sib ak nu mën a demee, waaye jigéen gi mën naa jël xaalis ci góor gi dog koo may mu dasal. ba tey abu muhammad tihaamiyu nee na dasal dagan na bu fekkee daa am loo ci jublu, mel ne dangaa bëgg mu mën a toppatoo ay doomam wala nga ragal mu ëmb. ba tey wax na ci xëtu juróom fukk ak juróom benn def loo xam ne day yàq kàmbu ga ba du mën a amati doom, loolu daa xaraam. ibnul arabi loolu la wax ak ibnu abdissalaam ak xazali. bu fekkee dangaa def lu yàq ndox ma kese waaye kàmbu ga na meloon lay mel di mën a am doom, ba tey loolu mook dasal ñooyam. ba tey wax na ci xët woowu ne abul abbaasil wansharisiyu nee na luy yàq kàmbuka gi ba du mën a amati doom ni ko ñiy tàggat seen yaram di defee wala muy génne ndox ma daa xaraam. allaxami yu nee na li fekk ndox mi amagul ñeent fukki guddi dagan na nga def lu koy génne. ba tey abul abbas nee na li fekk amagul ñeent fukki guddi dagan na nga def lu koy génne, kon mel na ne loolu moo firi waxam ju njëkk ji. ba tey abul abbas nee na ndey ju def ay pexe barotal ndox moomu war naa goreel ab jaam te war nañ koo yar, waaye bu ko jëkkër ja jéggalee du goreel ab jaam. jaam bi nag jigéen lay doon. borom fiqhu sunna wax na ci xaaju ñaareel ba xëtu téeméer ak fanweer ak benn lislaam aayewul wàññim njur bu fekkee ne boroom kër ga daa ragal ne bu ay doomam gënee bari du mën a yar ñépp, wala mu ragal soxnaam kàttanam wàññiku wala am njuram tegaloo lool te mooy nef, wala moom boroom kër gi mu ñàkk ba amul lu muy dundale ay doomam. al imaamul Xazaali yu wax na ne bu soxna si ragalee ab taaram dem mën naa def luy wàññim njur, moo xam ak garab lay naan wala leneen. kon daa mel ne wàññim njur dagan gi dañ koy xiyaas ci dasal. te desal al bayhaqiyu nee na mboolem saxaaba yi daganal nañ ko, muy saadu ibnu abi waqaas ak abu ayyubul ansaariyu ak zeyd ibnu saabit ak ibnu abbas, te loolu mooy ngirum malik ak shaafi'i yu. waaye abu muhammad tihaamiyu waxoon na ci téeréem ne malik da koo sib ak nu mën a demee. waaye sayidi saabiq wax na ci xëtu téeméer ak fanweer ak ñaar xaajum ñaareel ci téeréem ne jéem a def
luy dindi ëmb bi ginnaaw bi amee ñeenti weer dëganul moog rey bakkam ñooyam ndax lu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ne ginnaaw ñeenti weer la ñuy wal ruugi ci ëmb bi. bu fekkee ëmb bi amagul ñeenti weer kon maneef na ko dindi ci lu dagan bu amee sabab bu amul sabab nag dañ koy sib. su ko defee li ñu war a xam mooy def luy dindi mën niyu ci biir kàmbuka gi dafa doon loo xam ne ñu bari dañ ciy wuute waaye mbirum dasal moom imaamu Malik indi na ab xadiis ak waxi saxaaba yu bari yuy tegtale ne dagan na. xoolal Muwatta xëtu téeméer ak juróom-ñett xaaju ñaareel ba. boroom alxawaaniinul fiqhiya wax na ci xëtu téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ne dasal bala moo dagal ci sa soxna danga ko ci laaj ndigal ba noppi. ki def téere bi nag mooy ibnu Juzayy ci ngirum Malik radiallahu taala anhu lay wax nee na ba tey bu fekkee mën yu mi daa dugg ci biir kàmbuka gi daganatul ngay jéem a def lu koy dindi rawante naag bu doonee jëmm rawante naag buñ ca walee ruuga loolu rey bakkan la. lii mooy wax yi ma dajale ci mbirum dasal ak wàññim njur. ki nga xam ne yër na téere bi na seet te nattale li ko doy mu topp ko waaye man ci sama xalaatu bopp mooy dasal luñ sibla amul benn njariñ ci man ndax bu fekkee ragal ak ñàkk moo tax nga di ko def danaa la laaj yow ndax mas ngaa dox bayam ci bakkan bu faatu ngir xiif te sax yow baay bi yaag doom ji yéen a yem képp fa yàlla mu leen di wërsëgal nahnu narzuqukum wa iyaahum wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun fa wa rabbi samaai wal ardi innahu la xaqun misla ma annakum tantiqun. bu fekkee daw amuk doom nga ci jublu sunu borom li muy bind na ko bu yàgg te moo wax ne allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taqidu larxam wa ma tasdaadu wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi mil alsamawati wa mil al aradina ila abadil abad wa sallama wa barak misla zalika. kon tanbihul mar'a min haadihi al bi'a foofi la yam. sëriñ bi mi ngi ko def ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñaar fukk di dëppook atum 2000 ci njàppandal. yàlla na sunu borom defal ak dégg ak topp bi jaay Cheikh